dal leen ak jàmm ku boot bukki xaj boobu la Sénégal ci guddi yi bukki ba mu boot naka di variant delta bi fu mu jaar rek xaj yi mboo ko ubbil yéenekaay bi Le Quotidien delta boobee la xëye ak ñun di ñuy wax gestion bi maanaam yorin wi tax mu duppee ko ni delta de souci woppi delta ak i coowam ku nekk yaa ngi ciy bëgg a wane sa bopp ubbil yéenekaay bi professeur Daouda Ndiaye ci yéenekaay bi ne faw rek ñu yokk doolee hangar bu aéroport Léopold Sédar Senghor professeur Abdoul Aziz Diouf yokk ci xar mi xaraw te xam ne naka soxna yi nga xamante ni ñoo ëmb lor ñoo si gën a exposé wu Ibrahima Amidou Dem mel ni ku yedd état bu Sénégal te naan ko nga war a am fitu tere ndajeka diine ngir woppi variant delta bi mun a dàkkal yoonam yoon wi variant delta bi jël ci jamono ji doxul ndax jàngoro ji niki démb def na ab jéen lu tolloo ko ñeenti soxna yoo xamante ni dañoo wonu lor moom la jàngoro ji mujjee lor niki démb ñaar fukki cas ak ñaar yoo xamante ni ay cas grave lañu loolee lépp nag mu ngi am ci diggante Pikine ak Guédiawaye te mooy yéene kaay xëy mel ni ku amub ak jaaxle ci comportement sénégalais ci woppi covid 19 nee na la bul faale bi askan wi nekkee moo may doole variant delta bi le ndax yéene kaay bi nee na la mu munta comprendre mooy ci jamono ji nga xamante ni feebar baa ngi lor ay bakkan ci la askan wi gën a salfaañe geste barrières yi te lu yees loolee nag jàpp nañu ne feebar bi moom amul benn yoon ci réew mi li am ba des mooy président de la république Macky Sall takku na nag ngir sampes ab usine buy defar ay ñàkk fii ci réewum Sénégal Dakar Times moo ñu xëy boobule xibaat yokk suñu tolloo ko 655 milliards la président dal dee jukki ngir taxawal boobule usine made in Sénégal bés bu set ñu am kaa bu ñu waxtaanee Tribune yéene kaay moo xëy ba ci coow li ci penc mi coow li lépp mooy Macky Sall avion bu bees bi ak angaaru 3 milliards yi loolu lépp nag suñu naataangoy fare ci Tribune yéene kaay xëy nañ wax si ñu waxaat ci l'accident bi faatoon juróom-ñaari doomi aadama ci yoonu Ila Touba bi source a ay xibaar yu tiis te daw yaram daal lañu xëyee ak ñun nee na boroom oto bi dal dee def accident da doon jéem a roppi ab beneenub oto bu mu nekkoon ci kanamam ci jamono jooje nag gisul woon camion bi doon ñëw ca la ko sànjaafoo bu juróom-ñaari doomi aadama ñàkku seenu bakkan ca saasi politique nataalu Ousmane Sonko muy sànni loxo ba ci mbindu mi ci liste électorale la addu jëmale ak ñun moom njiital Pastef di Ousmane Sonko nee na léegi moom ak gas yi jeex na tak càcc gi ci mbindu mi ci liste électorale yi moom dootu fi amee li am kay moo ngi ci biir yéenekaay bi di Walf Fadjri joxante loxo ci diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Sall Walf Quotidien l'union sacrée la ko tuddee le mandat loolee la xëy nag waaye ab laaj la ci dal dee samp nee na ndax élection municipale yi ak départementale yi ndax lëngoo mën naa am ci diggante Pastef ak taxawu Ndakaaru l'observateur Idrissa Seck la xëy seeti ca France ba mu nekk weeru juin ak léegi moom ak njabootam ana li waral pataaral gi ak itam la ñuy wax ci wàllum wér-gu-yaramam lépp nag saa Kajoor moo ngi ko gox ci biir yéenekaay bi di l'observateur ñu xëy yeggee leen ko leneen la ñu leen war a yeggee mooy téléfilm yi ci Sénégal ak seenu xeetu image loolee la ñëpp di waxtaane ci jamono ji la tax nag ONG Jamra fipp waat nag dal dee bind ab plainte jëmale ci ñoom ci jamono ji nag police moo ngi dëkkee wër ñooñee nga xamante ni ñoo amal boobule série la ñu dëkkee wër booba ak léegi mu ngi ci biir yéenekaay bi di suñu làmb mooy anakan rek la ñu war a tuddee arène nationale bi yéenekaay bi xëy jox ñu bari kàddu Malick Thiandoum ak Ñoxobaay Diouf gis ne Falaye Baldé lañ ko war a tuddee Bekkaay Mbaye ak Biram ñi ngi gis ne Mbaye Guèye rek moo ko yeyoo ci jamono jooje moom Aboubacry Samb ras daj dépp génne li am bo am mooy waru ñoo ko tuddee kenn kon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg